ñu ngi leen di ziyaare di leen nuyu di leen jaajëfal di leen wax mbégte gi ñu am tey ci daje bi nga xam ne Pastef yàgg naa dajale mbooloom yàgg naa woote nitu Pastef yi militant ak sympathisant wuyu si ko waaye defe naa ndaje tey bi ndaje bu exceptionnel la balaa may sori ci wax ji dinaa leen jottali nuyoo ak ngërëm ak yéene d'un homme exceptionnel boo xam ne musuñoo organiser li nu mel te nekkul ci biir organisation bi wala sax moom mooy jiite organisation bi muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te mu leer ma tamit ni bu dul woon agenda bi ngeen gis nga xam ne ci jamono ji yéen a ngi koy seen fële diggante Kédougou Saraya ba Bakel amaana dina doon def la surprise ndax it li suñuy charte tere mooy ku nekk président de la République nekk président wala secrétaire général ci parti bi waaye suñuy charte terewul mu doon militant te le premier militant de ce parti s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo tax ma bëggoon lu jiitu ñu koy def ci assemblée wala ñu koy def ci texte yi ma bëgg fii par acclamation ñun ñëpp ñu dëppoo ni def nañ ko président d'honneur du parti PASTEF mbokk yi laata may sori ci waxtaan bi dañoo nekk ci jamono yoo xam ne ñi ngi jëmmal lu am solo mooy xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex jàngoro jooju ñuy tuddee cancer lii di ko mandargal mooy lii nga xam ne kenn ku nekk ci yéen wala ñu bari ci yéen ñu ngi ko pingu seen dënn ñuy massawu mboolem seen ñi nga xam ne ñi ngi dund ak jàngoro jooju man yàlla nattu ma ay at ci gannaaw juróomi at ci gannaaw am na sama benn mag bu jigéen boo xam ne loolu daloon na ko ma yor ko sama kër ba ni yàlla defee li gën ci moom muy lu méttee métti di feebar bu méttee métti moo tax ñun ñëpp ñu war a am solidarité ak ñi nga xam ne yàlla nattoon na leen jàngoro jooju waaye it di gën a soññ kenn ku ne ci ñun muy fagaru mooy di def ay dépistage di xool yaramam ba mun a teel a xam bu dee lu mel ni jàngoro jooju mu ngi koy waaj a song mun cee andi saafara bu loolu weesoo nag fas yéene naa waxtaan ak yéen ci ñetti tomb waxtaanu tey bi dafa am solo moo tax ma bëgg ñu mayante nopp ñu dégloonte parce que li ëpp solo mooy tey bu ñu jógee fii message bi ñu bëggoon mu jàll ba mat sëkk kenn ku ne mën ko yóbbaale waaye les millions de personnes yi nga xam ne tey ñi ngi toog seen kanamu télé wala ñu toog ci seen ordinateur wala seen téléphone di suivre li nga xam ne moom la ñuy liggéey dama bëgg message bi jàll parce que Sénégal dafa nekk à un tournant Sénégal dafa nekk ci li ñuy wax selebe yoon
ñu war a tànn nag yoon bu baax bi buñ ko tànnee defaru ba faw te yoon bu baax boobu moom président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi nga xam ne man moom laa jiite ci yoon bu baax boobu la ñu fas yéene teg Sénégal moo tax li may wax am solo parce que ñun rek mënuñu ko mën nañu am gis-gis bi am yéene bi waaye bu askan bi wala li ëpp ci askan wi li ma yàgg a wax une masse critique bu ñu bokkul ak ñun gis-gis boobu te fas yéene ci ànd ak ñun dina jafe moo tax tey dina waxtaan ak yéen ci ñetti tomb waaye yaay booy kon secours yaa ngi toppatoo suñu yaaju baax jooju ñu continuer waxtaan bi rek mooy fas yéene nañu waxtaan ci ñetti tomb yoo xam ne benn bu ne bëgg naa ñu may ñu ci nopp bu baax a baax a baax bu njëkk bi mooy bëgg naa wax tuuti ci parti bi waaye wax ci parti bi mooy weesul rendre hommage aux militants te maa ngi ciy ñëw ñaareel bi mooy wax ci tolluwaayu réew mi ñetteel bi mooy wax ci li ñu dëgmal muy élection législative yi ñetti tomb yooyu rek laa fas yéene waxtaan ak yéen te bu soobee yàlla du gudd. li ma bëgg a wax ci militants yi mooy dama bëgg ñun ñëpp ñu jóg taxaw jël quelques secondes pour rendre hommage à nos martyrs muy quelques secondes de prière ñu ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci xeex bi kenn ku ne ci diine bi nga bokk ñu ñaanal leen bismillah. jërëjëf dama bëgg àdduna yépp xam lenn lu am solo mooy ñooñu ñuy wooye suñuy martyr duñu leen mës a fàtte léeg-léeg nit ñi ne bi ñu toogee ba léegi
li ñu war a def pour taxawu ñooñu dafa yéexul de ñoo ngi koy liggéey di ko togg. Président de la République, premier conseil des ministres le dénk ministre de la femme et de la solidarité pour ñu liggéey ci loolu buñ ko defee ba mu ñor la ñu war a def ci ndimbal ñu jàllale ko ci assemblée nationale ñu voté ko kenn ku ne ci famille yi nga xam ne famille victime yooyu la ñu mën laa jox ndàmpaay gu mat ndàmpaay donte loolu delloosiwul ñu fi jóge waaye am na lu mu mën a mocc wala lu mën a wàññi ci douleur bi te li may wax nii nag dàqantewul ak leeral gi nga xam ne dinañ ko leeral ba mu leer nañ ba ñu xam ku def ak li tax mu def ak ku ko yónni loolu yëpp dina leer moo tax na ñëpp ànd ak tey ak dal mbirum état du mbirum parax mbirum état loo ciy liggéey rek da nga koy teg ci yoon ànd ak respecter charte yi kon maa ngi rendre hommage à nos morts maa ngi rendre hommage aux blessés ñi nga xam ne am nañ ci gaañu yu métti lenn ci seen cër sooxe na ci wala seen yaram jagadi na ci ñu ngi leen di rendre hommage di leen massaw ñoom xam nañ ni parti bi mosu leen seetaan ñoom xam nañ ni bis bu ne saa suñu sëqatee parti baa ngi taxaw seen wet la ci war ñu ngi ciy góorgóorlu ci def suñu kéem kàttan may rendre hommage tous les militants et les militantes tous les militants et les militantes ñi nga xam ni à travers tout le territoire national et dans la diaspora ñëpp gis nañ seen taxawaay dañ demoon ba jàpp ni sénégalais gëmul dara moo tax mënul xeex lu mu gëm waaye li xew ci at yu weesu dafa wone ni la woon ma nga fi ba léegi mooy réew mii réewu gor la réewu fit la réewu jom la réewu fulla la réewu kóllëre la te loolu yéen ñii la waa Pastef yéen a am taxawaay bi ba àdduna yëpp gis ko soyez fiers de ce que vous avez abattu comme travail soyez fiers d'avoir été là non pas pour un homme mais pour votre pays may rendre hommage tous les militants amul département bu des waaye département yi ci gënoon a fës lu mel ni Ndar lu mel ni Tivaouane Ndakaaru Rufisque Kër Massar Bignona Ziguinchor ak yeneen yoo xam ne mënuma koo lem fii maa ngi leen di rendre un hommage mérité ci biir hommage boobu nag di ngeen ba may ma def une mention spéciale à Ziguinchor xam ngeen yàlla def na bi ñu toogee ci nguur gi ba léegi jotuma dem Casamance dem nuyoo ji seeti samay mbokk parce que boobu ba léegi maa ngi ci agenda république bi maa ngi ci liggéeyu état ànd seeg président Bassirou Diomaye parce que dañoo fekk réew mi ci état boo xam ne ak situation boo xam ne dinaa ci dellu si bu si kanamee mais dinaa am lu ma sàcc tuuti rek wax leen ko ci ngeen xam ni projet bi dafa am ay tournant bokk na ci tournant yooyu li xew Ziguinchor ci diggante bu gàtt boobu xam ngeen bi ñu demee ba gaa yi lal seeni pexe ñu dem ba xam ni ñii dootuñu dellu gannaaw waaye ñu dem tam ba xam ni donte militants ak militantes yi jàmbar nañu lool waaye waa ji dem na fagaru profiter temps bi mu am diggante 2029 ak 2023
dem jënd lu toll nu kenn xamul ci ngànnaay recruter lu kenn xamul ci ay alkaati ñu xam ni dina jafe ñu taxawaat jàmmaarloog ñoom ba am ci ndam. bi ñu gisee loolu ci laa woo kenn ci sama avocat yi muy maître Bamba Cissé ma ne ko maître gars yi de jàpp naa ni bii paa dina jafe la ñu defoon ak ñoom 2021 ñu mën koo defaat moo tax il faut ma changer stratégie bi ci naka. ma ne ko xam nga nu may def mu ne ma ne ko il faut que ñu gagner du temps parce que faw rek ñu yegg ci élection bi te bu ñu leen seetaanee ba ñu am li ñu bëgg ñoom te dinañ fas yéene nañ ko def ñoom balaa élection bi di jot boo moytul du ñu egg ci élection bi wala Pastef du am candidat ci élection bi kon lan laay def mu ne ma ne ko faw rek ñu fexe ba ñoom su ñuy def seen procès caaxaan boobu nañu fexe ba suñ koy def nañu juger par contumace ndax tamit suñu xam-xam nu mu gàtt-gàtt jàng nañu droit tuuti mu ne ma président loolu mënul nekk de parce que ici on est en matière criminelle boo ñëwul dinañu yónni alkaati yi ñu ñëw jël si la sa kër te bu boobaa dinañ la toroxal te defe naa jaru ko en matière criminelle la comparution est obligatoire ma ne ko maître li nga wax waxu droit la man waxu politique laa la wax parce que lii ñuy def ni yëpp politique la defe naa maître Ablaye Wade moo doon wax ni un procès politique ne se gagne pas dans les prétoires ma ne ko dinaa ko régler sama bopp noonu waaye duma la wax la ma ciy def parce que il faut ma protéger la ma dugg ci groupe WhatsApp bu avocat yi bind leen benn bataaxal ne leen maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp li ngeen doon def yëpp def ngeen ko waaye mbir mi dootul mbirum droit wala mbirum avocat la ca des nag dinaa ko doxal ni ma ko war a doxee. bi ma ko waxee débat yi bëri woon na lool amul benn avocat bu ci d'accord woon ñoom ñëpp ne ma lii ànduñu si ma bàyyi bés boobu ba 22h ma woo sama chauffeur Amdi Ngom woo kenn ci samay garde corps muy Petit Lamine Sonko man leen waajal leen 3h du matin daa am fu may dem 3h du matin ñu jël oto boo xam ne oto banalisé la dem nañu ba génn ma doog leen wax ni tegu leen ci yoonu Ziguinchor Casamance saa jëm parce que it jàppoon naa ni résistance bi ñu def Dakar te yéen ñëpp ngeen def ko ma leen di rendre hommage ñëpp xam nañu buntu kër Ousmane Sonko cité kër góor gi ak taxawaay bi ngeen ci taxaw yéen jeunes yi waaye xamoon naa ni mënatul woon nekk fii te il fallait que ñu gagner du temps ma ne nag bàyyi ma dellu replier wu fi ma xam fi ma miin te xam leen xam seen taxawaay looloo ñëw bon Ziguinchor
dama bëgg ngeen rendre hommage aux militants de Ziguinchor. dama bëgg ñu comprendre lenn bu ñu manqué woon étape boobu tey du ñu daje fii ci stade bi di wax tey du ñu ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey du ñu ne premier ministre Ousmane Sonko. Cette jeunesse de la Casamance, les femmes du bois sacré nga xam ne dékku nañu grenade yi du nañ lu metti. Cette résistance héroïque nous a permis de gagner un mois te un mois boobu c'était un mois extrêmement important pour ñu mën a yegg si fii ñu jëm. la ca tegu xam ngeen ko ñibbisi bi la caravane de la liberté Vélingara Diaoubé ba nañ may jàppee fañ may jàppee booru Koungheul waaye boobu jàppoon naa ni la partie était presque gagnée. kon tey li may wax ni jukki bu ndaw rek la parce que suñuy mémoire dina ñëw ndax lu bari xew na te nit ñi xamuñu ko li xew bari na lool wante lépp lu ñu def ci jamono jooju ba ci grève de la faim bi ngeen doon dégg du woon dañoo bëgg a xaru de ndax ay jullit lañu waaye xam ni dañoo waroon gagner du temps saa suñu defee seen pexe def pression ci directrice hôpital bi def pression ci médecin yi pour ñu génne ma dem ba jël sama dossier ak dossier Fadilou Keita mi ak dossier Diomaye Faye def jonction des procédures saa suñ ko defee rek ma duggaat ci grève de la faim bi ba nga xam ne duñu mën a ñëw jël siñu kon maa ngi rendre hommage un hommage extrêmement profond, sincère et chaleureux aux militants que vous êtes. Vous êtes formidables. Sénégal mënu leen fay. di nuyu nag suñuy alliés ndax it jàpp naa ni Pastef def na li mu war a def yépp waaye dafa am ndollent dafa am ñu ci ñëw dolleeku si te ñenn ci ñoom ñi ngi fii toog Aïda Mbodj wax seen tur waaye ñoom ñëpp ñi ngi fii toog ñoom Malick Gakou ngi fi ñoom premier ministre Mimi Touré ngi fi ñoom Boubacar Camara ngi fi bëri lañ fi daal su ma limee rek mën naa mu am ñu ma fàtte ma leen di rendre un hommage mérité par rapport ak seen taxawaay mu des nag capacité boobu nga xam ne moom la ñu wone ci jamono yooyu ndax dañuy ñëw ba yàlla dénkuñu léegi nga xam ne tey lu ñu mënoon démb war nañoo mën a mun téeméer lu ñu mënoon benn démb tey war nañoo mën a téeméer est-ce que dañuy ñëw ba tey ñun militant Pastef ñuy génne jikko bu wuteeg jikko gi ñu wane woon muy le don de soi pour la patrie loolu rek mooy question bi ndax nguur dafa doy waar boo xasee ba yegg ci nguur tentation yi day bëri appétit yi day bëri bu ko defee waxu falu ak waxu nomination commencé nag di jël importance boo xam ne buñ ko moytul dina dem ba suul li nga xam ne moo taxoon ñuy xeex mooy soppi réew mi ba suñuy doom ak suñuy sët fekk fi Sénégal gu gën gii moo tax kenn ku ne ci ñun war na cee bàyyi xel saa su ne nag kenn ku ne ci ñun saa su ne war na cee bàyyi xel projet Pastef bii du projet nit bu doon projet nit président Bassirou Diomaye du ne président bis bu paree ay mandaam askanu Sénégal mooy seet ku ko doy mën na tudd Birame Souleye mën na tudd El Malick mën na tudd keneen ak keneen ñun suñu yoon newul ci loolu xam ngeen loo am solo mooy soppi réew mi rek soppi réew mi rek mooy suñu problème ba tax nag
ñaareelu tomb bi ma bëgg a waxtaan ak yéen mooy tolluwaayu réew mi ndax nag dafa am lu ñu yàgg a woote moo tax ngeen fekk suñu si yéen ñii ñëpp loolu la ñu bëgg a mandargaal tey bi ñu yoree réew mi mooy lan mooy jub jubal ak jubbanti président Diomaye Faye dafa génn nekk candidat ci premier meeting am yi mu ne leen jub jubal ak jubbanti mbokk yi li ñu dal ci réew mi yépp tekkiwul ni ñi fi newoon amuñu compétence de ñu ci bëri ci ñoom am nañ compétence école yi ñu jàngee ñun ñëpp la ñu jàngee waaye xam ngeen lu leen manqué jub moo leen manqué réew kenn mënu koo tabax ci jubadi lii ma leen di waaj a wax amul lu ma leen ci waxuloon defe naa balaa may ñëw amaana régie bi am na lu mu ci jukki ci loo xam ne lu ñu waxoon la ba pare ci li nga xam ne mooy xew tey ngeen gisal ko seen bopp ñaata yoon laa taxaw assemblée nationale ne leen da ngeen di tappale li ngeen wax amut bor bi li ngeen ci wax amut l'impôt gi li ngeen ci wax amut déficit bi li ngeen ci wax amut leneen ak leneen ñaata yoon laa ko wax biir assemblée nationale 2017 2018 2019 ñaata yoon laa ko wax moo tax lii xew tey qui ne comprend rien des enjeux. Quand je viens à l'Assemblée, je viens pour m'adresser au peuple sénégalais à travers la couverture médiatique, mais je viens également pour m'adresser au gouvernement représenté par un ministre. Et l'air est moins polluant quand nous avons une salle dépouillée de cette majorité qui ne comprend rien aux enjeux. Monsieur le ministre, les raisons que vous avez avancées pour justifier votre loi de finances rectificative sont fallacieuses. Vous nous dites, vous invoquez d'abord la conjoncture internationale. Nous avons dit depuis des années que votre croissance est conjoncturelle et non structurelle et qu'il aurait suffi d'une petite hausse du prix du baril pour que vous rendiez compte, et c'est ce qui vous rattrape. Mais rappelez-vous qu'il y a 6 mois, en décembre, les 17 et 18 décembre 2018, vous étiez revenu de Paris en nous disant que vous aviez collecté 7 356 milliards au lieu de 2 850 que vous recherchiez. Et aujourd'hui, vous nous dites la conjoncture internationale incertaine, commandant d'observer une certaine prudence dans la mobilisation de l'investissement public pour financer les emplois. En réalité, vous avez perdu le crédit et la confiance des bailleurs à cause de 2 choses. D'abord, l'endettement chronique. Nous sommes à 2012. Nous sommes à 2 741 milliards d'endettement, soit 10%, 40% du PIB. Aujourd'hui, dépasse 6 milliards, soit 62% du PIB. Si vous avez une performance économique, c'est surfait. Ensuite, les mauvais choix d'investissement. J'y reviendrai. La deuxième chose, c'est la vraie fausse réorganisation gouvernementale. Vous savez, il suffit de quelques écritures par voie réglementaire pour faire les transferts de crédit. Ça ne peut pas justifier une baisse, comme vous le dites. Et je suis très heureux de voir que vous confirmez. Il y a 2 semaines, j'ai fait une conférence de presse pour annoncer un gap de 100 milliards sur les recettes fiscales. Vous avez fait un non-communiqué pour démentir. Aujourd'hui, vous mettez dans votre loi de finances une réduction de 100 milliards sur les recettes fiscales. Mais c'est extraordinaire. Et vous projetez que ça peut dépasser les 300 et quelques milliards si on ne prend pas de mesures correctives. Mesures que vous ne prendrez pas à cause de la politisation excessive de l'administration fiscale qui ne travaille plus. Merci la régie. Amul lu fi bees waaye ñàkk jub wax naa leen ko ci assemblée nationale tappale ak naxaate ak ndëng mënul defar ab réew loolu moo ñandi situation bi ba ñu yegsee ci nguur gi premier conseil des ministres le président Bassirou Diomaye Faye ne nañu def l'audit des finances publiques loolu loi la ci réew mi loi la boo xam ne dañ ko transposer muy disposition communautaire ba ñu defee audit ba la ñu gis yéen yëpp dégg ngeen ko dégg naa ay weddi ak ay lappi-lappi waaye weddi yi jeex na léegi
weddeetuñu de waaye li ñuy wax léegi mooy bu dee dëgg la it waruñu ko woon wax askan wi xam ko waruñu ko woon wax bailleurs yi xam ko xam nga loolu mooy dëng ak tappale li xew ci réew mi mooy régime président Macky Sall bi muy jóge fii Sénégal nee na bàyyi na fi bor boo xam ne téeméer boo jël juróom-ñaar fukk ak ñett la boo ko nattee ci PIB bi boobu jamono bor bu bari boo xam ne jëloon na ko ma ngi ko dem làq nëbb ko suñuy partenaire muy FMI muy Banque mondiale muy kenn ak keneen waaye nëbb ko Sénégalais ba tey bi ñu nattaatee gis nañ ni bor bi ndekete wàññi woon na ci lu weesu 10 points yoo xam ne tey yóbbee na Sénégal ñu dégradé ko ci notation am parce que nee nañu la ñu def dafa àndul ak kóolute gu doy gu ñu war a wóolu am réew loolu su dul haute trahison lan la su dul war sa réew lan la loolu bokk na ci solos élection yi ñu jëm de parce que soo leen gisee ñoom ñëpp ñu dugg ci élection bi rek mooy xam nañ ni banqaas bi ñu dese muy assemblée nationale ñu war koo jot ngir ñaar ba ñetti mbir bokk na ci mbir yooyu mooy mën a woo ñi ñu war a woo yëpp ñu ñëw layoog askan wi moo tax ñuy rey seen bopp pour mën a téye assemblée nationale pour loolu bañ a am moo tax faw rek waxuma ngeen jox ñu assemblée de man suñu naree jox assemblée ñu naan suñu majorité ñaari député ñetti député la ba léegi doyalu ma assemblée il faut ñu am fa une majorité écrasante assemblée rôle bi war a assemblée war a jouer ci réew mi il faut que ñu jox le président Bassirou Diomaye Faye gannaaw bi ñu ko falee premier tour ci opposant lu musul am à 54% mënuñu def leneen lu dul jox ko les moyens mu doxal politique am mooy jox ko une majorité écrasante à l'Assemblée nationale le 17 novembre. mais crise boo gis rek opportunité la ñun exercice de vérité bi ñu def àdduna yépp a ko saluer te mun naa ne leen dina renforcer la crédibilité du Sénégal sur l'international et au niveau du pays dégg naa Amadou Ba nga xam ne moom ci pilleurs yi la bokk ndax nekk na ministre des finances nëbb chiffres yi nekk premier ministre nëbb chiffres yi dégg naa démb mu naan un gouvernement ne doit pas crier au scandale kon moom d'accord na ni scandale am na moom d'accord na ni scandale am na dañu wax ni ku aju bëggul ku teen waaye ma koy jox benn assurance rek mooy lii responsabilité am ci mbir mi ak keneen lii seen responsabilité faw rek ñu layoo kook askanu Sénégal layuñu kook man de askanu Sénégal parce que ñëw jalgati réew mi def naka sudul noonu pour mun a toog ci ay milliards ci ay fonctionnaires simples ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu dafay yomb Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu woon wax ci politique amatuñu droit wax ci politique su doon yenn réew yi dañu waroon am déchéance civique parce que wóoruñu ñu leen di dénk ñooñu dénk leen quartier sax wóorul waxuma laa nga leen dénk ab réew Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique te lii benn affaire la mais ci fan yi di ñëw bu ñu paree ba installé di ngeen xam la ñu def ci suuf si di ngeen ko xam fii di aéroport bi rek di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam mooy maay géewlu président nga am ci ay 1 hectare 2 hectares ci aéroport bi dagg ko ay suuf su dul jeex di jaayaat yor say milliards toog foo ngeen di loolu yoon la est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi su dee loolu sénégalais yi d'accord nañ ñu bàyyi ko mu romb parce que dañ koy teg ci ay maslaha mooy réew mi jaratul kenn di xeex ngir dara
parce que pratique yooyu moo tax ndaw ñi waroon am liggéey amuñu liggéey ah moo tax faw mu jeex fi waaye waxuñu ko pour jooytu dama leen bëgg a wax ni on a notre destin en main liggéey bu ñu war a door la bis ni ki tey su ma déggee ñu naan FMI Banque mondiale diw ak diw loolu yëpp baax na waaye ñooñu yoruñu suñu dund yoruñu suñu réew il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko est-ce que ñun sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté est-ce que pare nañ ko loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni jooni baaxul réew dañ koy tabax méthodiquement brique après brique dañ koy tabax ci effort ak sacrifice ñun am nañu possibilité financer suñu bopp est-ce que xam ngeen loolu dinañu proposer sénégalais yi gannaaw élection législative yi nañ leen proposer des leviers endogènes de financement daal di andi des modèles de financement innovants lu mel ni lancé am nañu ko tuddee woon diaspora bond may profito di féliciter la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex ñoom it kenn demul ñu des waaye la ñuy waajal buñ koy sànni duñ ko tuddee diaspora bond patriote bond lañ koy tuddee parce que li xew fii tey rek wane nañu waa réew mi seen bopp ñi ne fii ci biir réew mi kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation kenn ëppalewu leen capacité war a lamb dara seen poos pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions te mbir yaa ngi continuer di dugg ngàcce gaalaama Pastef dama ne kuy tibb tànk wala ngay marquage de culotte rek defal ñu gis loolu mooy nit bu dee danga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko bu wootee arena Dakar arena xanaa kay suñ tegee ñetti fan nga woote Dakar arena bu levee 500 millions xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs ma wàññil leen ko rek moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main nañu gëm suñu bopp dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi dinañu def les réformes fiscales qu'il faut parce que am réew xam ngeen lu ko yor réew l'impôt moo yor réew dama bëgg Sénégal yëpp xam ko la ngay dem lebi ji ci biti l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut l'impôt gi ma gëm mooy l'impôt goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay waaye ñëpp daje fay ko loolu mooy l'impôt gu baax ndax pare ngeen ci loolu kon nañu gëm ni ñun nous avons notre destin en main yeneen réew yi li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg buñ ko defee raw leen bokk na suñu koom-koom yi nga xam ne yàlla may nañu ko muy pétrole muy gaz muy zircon muy jën gi nekk ci géej gi yooyu yëpp dañ leen diggoon ni nañ ko renégocier ñëpp ne mënuñu ko renégocier taxawal nañu commission yi liggéey baa ngi continuer te ni ma leen ko waxee woon laa leen koy delloosil incha allah nañ ko renégocier ba fu ñu doon am benn dinañ fa am juróom. lenn laa bëgg ngeen xam engagement bu ñu mus a jël avec le peuple sénégalais bu soobee yàlla dinañ ko respecter am na lu ñuy respecter tey am na lu ñuy respecter dans une semaine am na lu ñuy respecter dans 4 ans waaye ci juróomi at yii li ñu waxante woon ak yéen dinañ ko def ba mu mat sëkk loolu na dal seen xel. moo tax nag ñetteel poñ bi ma bëgg a wax mooy li ñuy dëgmal parce que ñun dama yàgg wax ni gis nga ku yàlla dénk nguur
sa adversaire du opposition bi sa adversaire du opposition bi bul sonal sa bopp ci opposition bi réew mi boo liggéey li nga war a liggéey teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti boo ne woon damay bàyyi sax askan moo la naan duñ la bàyyi nga dem toog kon ñiy opposé nañ leen bàyyi ñu wax parce que loolu moo leen dese waaye sénégalais yeewu nañ de ku yaakaar ni wax suba ak ngoon mooy tax nga wëlbati sénégalais yi te ñaari ba ñetti cible la ñu am cible bu njëkk bi mooy jeunesse bi yéen jeunesse bi politiciens yi gëm nañ ni mën nañ fexe ba wëlbati leen féewale leen ak Pastef ak président Ousmane Sonko ak président Diomaye ci bëgg leen gëmloo ni yéen a fi newoon di xeex yéen a ngi nii amu leen liggéey ñun suñu contrat musul nekk contrat wu kaa lañ jël réew mi pàccoo ko kenn ku ne ci yéen bu amee profil bi mu war a am saa su ko réew mi soxlawee dinañ ko woo ne ko kaay dénk nañ la lii waaye nañu jàpp leen jëriñ réew mi tekkiwul nekk foog tànk aw ma ñu ne ma nommé nañ ma wala recruté nañ ma waruma mën a jëriñ réew mi loolu bokkul ak esprit Pastef kon la ñu déglanteeg yéen ñoo nga ci suba ak ngoon te résultat yi ala kulli xaal nañu dox quelques semaines quelques mois parce que bi ñu nee Sénégal vision 2050 gis naa ay politiciens yoo xam ne yàlla nattu na leen mënuñu wax ba sénégalais yi déglu leen loolu nag du suñu faute ñun la ñu bëgg a gëmloo sénégalais mooy Diomaye de nee na ngeen muñ ba 2050 ngeen di doog a gis dara musuñoo wax loolu kër boo ko bëggee tabax da ngay defar plan ñu defar la plan bu rafet R+5 waaye est-ce que da ngay xëy premier jour bi rek am 5 étages da ngay commencer ci fondation chaîner teg brique chaîner ainsi de suite soo paree nga dem ci finition bi seconde œuvre bi di jënd meuble yi monter carreaux yi monter sanitaire bi projet boobu lañ leen tegal ñun étape bu ñu toll di ngeen gisal seen bopp meññ bi ñu ne lii moo meññ ren nañ ko séddale bu yemamaay séddale bu maandu kenn ku ne jël ci sa wàll ñu continuer liggéey bi ba am liy meññ année prochaine loolu la ñu waxanteeg yéen moo tax gëm naa ne dañuy sonal seen bopp rek waaye mënuñu wëlbati jeunes yi ñeneen ñi ñuy ciblé mooy liggéeykat yenn liggéeykat yi jakartamaan yi marchand ambulant yi nga xam ni bu ñu nekkee ci situation bi ñu nekk échec yi ñu échec ñoom ay ati at moo tax lii am ñu ne nag ñu ngi leen di tegal loo xam ne dinañ teggi ndànk-ndànk ba la ñu bëgg ci Sénégal parce que jeunesse bi moom la ñuy wooyee dividende démographique lii du nattu ci ñun c'est un atu boobu nag la ñu bëgg a utiliser de manière efficiente muy atu buy tabax réew mi ñun loolu lañu mooy suñu gis-gis ci jeunes yi waaye jàpp nañu jeunes yi lu ñuy utiliser la soo paree nga sànni ko moo tax élection bi ñu jëm élection bu am solo la nañu jàpp ni c'est l'élection la plus importante pour stabiliser le pouvoir qu'on a confié au président Diomaye mën koo jox les outils pour mu def liggéey bi mu war a def moo tax élection bu am solo la lañ ca fas yéene def nag looloo waral meeting bii ñu daje tey dégg naa sax ñu bëgg a intoxiquer nee nañu am na lu xew Bakel waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale dama ne confusion de genre baaxul de Bakel lañ fa war a def nañ ko ba mu mat sëkk nit deewu fa ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee xale boobu Kidira la ko dalee Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen ñi ngi xool ndax du origine criminelle Bakel nit xiifu fa ndax gouvernement bi yóbbu na fa ceeb bu doy sëkk ak diwlin ak suukar ak lépp Bakel nit fanaanu fa ci mbedd mi parce que yóbbu nañ fa ay tente armée monté na fa
un hôpital kenn ku ne soo soxlee faju ñu ngi lay faj ba pare gouvernement bi dégagé na une enveloppe de 8 milliards pour mën a taxaw ñi fa nekk kon loolu amul benn rapport ak li ñuy def fii tey li ñuy def fii tey c'est un exercice de transparence politique mooy guléet parti nekk ci nguur ne duma jël dërëm gu jóge ci nguur gi waaye ñun ñooy dajale li ñu am dem defi suñu campagne du ñu yóbbu oto nguur du ñu yóbbu xaalisu nguur loolu moo ñu dajale fii loolu amul rapport ak Bakel ñun sous notre magistère du ñu seetaan benn sénégalais barki démb gis ngeen Amadou Chérif Diouf mii yor finance su parti bi di secrétaire d'État au Sénégalais de l'extérieur dem na Libye la fa newoon ci ay sénégalais ñu tëj leen foofu ci ay kaso dans des conditions difficiles yeb na leen ci avion delloo si leen fii ci réew mi. gis ngeen président Diomaye dem ba léegi yéen a ngi ko gis diggante Kédougou Bakel ak feneen mu dem taxaw population yi jamono ji may wax ak yéen depuis midi am na avion boo xam ne 310 sénégalais la ñu jëlee Liban ña ngay dellu si fii Sénégal te 20 heures président Diomaye dina dem accueillir leen à l'aéroport musuñoo toog di seetaan sénégalais loolu amut kon ñi bëgg a politiquer la misère des sénégalais ñi nga xam ne amuñu benn dayoo politique mënuñu dajale ñetti nit dem nañu élection gis nañu résultat ba ngir yàlla nañu bàyyi di politiquer la misère des sénégalais mënuñu fexe ba dugg wëlbati waa Bakel wala waa Kédougou wala waa feneen sénégalais yi dañoo yeewu ku am sa programme politique wax ko sénégalais yi bu leen doyee ñu woteel la waaye yàkkamti woo lu dul catastrophe am ci réew mi barki démb immigration clandestine lañ jëloon immigration clandestine depuis ñaata année la am fii ci Sénégal est-ce que fan yi dégg ngeen gaal yu bëri di dem parce que gouvernement bi jël na matuwaay bu mat sëkk yematuñu ci police ak gendarmerie waaye génn nañu armée nationale ba pare teg un système pour que ku gis ñu war a dem nga mën a woote ne ah am na ñuy waajal dem parce que notre jeunesse on ne va pas la laisser se faire engloutir par les océans duñ ko def fii ngeen di toog ci réew mi ñu ànd liggéey réew mi dootuñu bàyyi kenn mu dem kon ci campagne bi ñu dëgmal lii ñu def tey lu am solo la ci te dinañu continuer collecte yi gëm naa ni balaa dimanche prochain ñu war a dajale campagne bi ñu war a démarrer campagne bi incha allah dinañ ne militant Pastef ak sympathisants yi mobiliser nañu 1 milliard pour la campagne de Pastef man gëm naa ko mu des nag ñu war a dem ci campagne bi ren dinañ ci def ay innovation yu am solo mooy yéen ñëpp gis ngeen barki démb ñu présenté leen li nga xam ne lu am solo la mooy la vision 2050 mooy le master plan décennal mooy le plan d'action quinquennal xam nga yéen présenté nañ leen ko àdduna yëpp dëppoo ni gis-gis bi buñ ko appliqué Sénégal décollé définitivement du gis ngeen ko loolu mooy suñu campagne ñun moo tax ma jël décision ne campagne bi dañ koy def autour des 8 pôles ndax ni ñu tëggaate affaire bi c'est 8 pôles de développement mooy li ngeen di gis ci carte bële 8 pôles yooyu pôle sud pôle nord pôle sud-est pôle nord-est pôle centre pôle ouest 8 pôles yëpp laa bëgg ne pôle bu nekk dinañ fa def ñaari fan yooyu dina am benn fan boo xam ne dañuy wër sillonner pôle bi rek def ay caravane saafonteeg population yi waxanteeg nit ñi deuxième jour bi nag moom la ñuy organiser ci pôle boobu un giga wala un terra meeting boo xam ne dañ fay dajale wax waa pôle boobu lan la ñu fas yéene war def ci pôle boobu ba suñ ci paree pôle boobu dina jóge ci ndóol dem ci naataange loolu mooy campagne bi
bëgguma ñu nekk ci campagne yu dàggasante wala campagne yu xaste. ñun ñoo takk càq bi naga ñun programme la ñu am gis-gis la ñu am loolu la ñuy campagner moo tax kenn ku ne ci yéen bu ci kenn xeeb boppam jëlal document bi lire ko xamal li ci nekk yow ci sa bopp nekkal un acteur de vulgarisation et de communication de la vision 2050 lii mooy doon suñu campagne kon bis ni ki tey le message que je veux lancer à tous les militants et les militantes de Pastef lenn rek moo war a doon suñu yitte mooy tabax réew mi wax luy jëriñ réew mi liggéey lu jëmale réew mi kanam am na nag ñu jàpp ni fi Sonko jaar ba egg war nañ faa mun a jaar yegg ñoom it defe naa booy ñoo naan Sonko sonkolu waaye ñaar laa leen ciy wax ñaar bi ci njëkk mooy homme politique da nga war a am identité propre da nga war a xàll sa yoon waroo nekk ci toppandoo ak bëgg a niroo mais da nga war a génne sa gis-gis génne sa méthode ñii dinañ ci ànd ñële duñ ci ànd mais ku la xool wala ku kii mun nañ kii li mooy identité politique am ñaareel bi ma ciy wax mooy ndongo buy topp sëriñam war naa def ndànk de ndax sëriñ bi lu mu la jàngal rawati nag bu dee jàngalu la sax dina am benn xadis bu mu téye joxu la ko wala benn bind ci fiq boo xam ne téye na ko te joxu la ko moo tax ñu war a def ndànk trop kon bis ni ki tey nañu orienté wu ñun waa Pastef rawatina ndaw ñi nga xam ne yéenay borom réseaux sociaux yi yéenay borom réseaux sociaux yi nañu orienté sénégalais yi mën nañoo ràññee. Qui fait que sur l'exercice 2017 nous avons accusé un gap de 161 milliards sur les recettes fiscales. Vous ne le démentirez jamais. Et ce gap-là va vous poursuivre. Et à la fin du premier trimestre 2018, on est déjà à un gap de 40 milliards sur les recettes fiscales. Ensuite, nous avons, et nous l'avons démontré, puisque personnellement j'ai saisi le FMI et je vous en ai fait ampliation, que sur les années passées, vous avez fait un dépassement de l'ordre de 216 milliards sur les ressources extérieures. Et c'est extrêmement gravissime, ça veut dire que tous les chiffres que vous nous donnez, nonobstant votre rengaine habituelle sur les notations ou je ne sais quoi, tous les chiffres sont faux. Merci beaucoup, Régis. Et voilà les causes de la difficulté. defe naa vidéo yi sénégalais yàgg nañ koo seetaan waaye li ma leen bëgg a wax pour daaneel mooy nitu Pastef ak képp koo xam ne allié Pastef nga nañu orienté wu ñun ci suñu agenda bopp bañ a nekk ci réaction parce que loolu ñun ci ñun lañ ko jàngee fi ñu jaaree Macky Sall ak nguuram ba egg si fii ku yaakaar ne mën nga ñu fa jaarale ndax nga sa bopp nañu wut yeneen méthode moo gën moo tax jaruñoo perte temps jaruñoo tontante dama bëgg bis ni ki tey ñëpp nañu concentré wu ci vision 2050 master plan 2034 plan d'action 2029 intoxication bi nag léeg-léeg mu laaj tontu waaye nañ ko def ci niñ ko war a defee te duñu dugg ci wàcce suñu bopp ndax weesu nañ foofu bi ñu toogee ba léegi nag ñaareelu argument bi nga xam ne ñu ngi koy essayer utiliser mooy bëgg a gëmloo Sénégalais yi ne am na ay scandale yu am ci suñu nguur benn scandale amu ci zéro scandale du dossier ONAS Cheikh Tidiane Dièye du dossier Azer
D'ailleurs Jean-Michel dama bëgg nga yéeg fii. xam ngeen lu ma bëgg dama bëgg Sénégal yépp rawatina yéen la jeunesse JPS vous nous avez donné des raisons d'être fiers de vous à travers ce jeune homme qui est ici présent dama bëgg yéen ñépp ngeen tàcc ko ndax voilà un jeune boo xam ne dénk nañ ko responsabilité mu ñëw toog gis ni marché bi niñ ko tëggee woon teg nañ ci ay commission ak ay surfacturation yoo xam ne fi Sénégal waroon am masalan 1000 électrification 600 lañ fa am mu ñëw dénoncer contrat boobu renégocier ko ba tey mu permettre ñu Sénégal amaat fa 1000 wala 1500 loolu su dul patriotisme lan lañ koy tuddee te mu def ko ci anam yu leer naññ amul benn centime boo xam ne percevoir na ko ci nga gis ay nit yoo xam ne dañ leen di fay pour ñu wax ñu ne ci télé ak rajo yi naan scandale Azer il y a zéro scandale Azer et je veux féliciter ce jeune et ce jeune a démontré que nous avons des raisons de croire à la jeunesse sénégalaise, d'investir dans la jeunesse sénégalaise et de vous confier des responsabilités, vous les jeunes du Sénégal. Merci Jean-Michel. kon gars yi fi may daanelee wax ji mooy di leen feddali suñu contenté di leen wax ni on a un pays à construire et la révolution a commencé te dara mënu su ko téye on va changer ce pays corruption dina jeex ci réew mi privilégier les intérêts étrangers dina jeex ci réew mi clientélisme dina jeex ci réew mi jël ay programme yoo xam ne du priorité dina jeex ci réew mi lii mooy le challenge de Pastef ci lii lañ leen woo ànd ci képp koo xam ne loxoom set na te bëgg na réew mi am na sa place ci li nga xam ne moom la ñuy taxawal moom la ñuy dëgmal te muy passé par une victoire éclatante au soir du 17 novembre 2024. Je vous remercie. am na benn xale bu réer boo xamante ne mi ngi fii képp koo xam ne da ngaa àndoon ak xale boo xamante ne gisuloo ko xamal ne xale baa ngi nii dafa réer ñu ngi nii ñu teg fii